Malheureusement, ces 2 dernières années, on n'avait pas fait parce que ça me avec eux cette année, et vous avez vu l'effervescence qu'il y a aujourd'hui. Nous n'avons pas regretté d'avoir passé de Dakar. Alors, li may def parce que bu may xool ni xale yi dañuy kontaan bu ñuy sentir seen mbir rek ci ginnaaw loolu daf may gën a jox moral et pour vous dire que bii mooy juróomeelu yoon ñu ànd ak ñoom di ñëw ba mu dem et ñaari at yi passé ñu xam ne defuñu ko woon ndax corona bi mais ren gis nga aussi effervescence bi nga xamante ne moom moo ci nekk yàlla dogal suñu renouvellewaat maire yi ñu falaat ko ak équipe très jeune tey yàlla dogal ñëpp ñu ànd ak bureau municipal yi ak tous les présidents de commission ñu ànd ak xale yi gis nga contentement bi nga xamante ne ñu ñaan yàlla rek ñu fekkewaat ko yeneen non kii amuñu dara luñ cee wax kii def na lépp pour ñun waaw day ñaan yàlla boole ñaari maire yëpp mu doon léegi waa maire bi ko yëmbal yëpp merci beaucoup.
waaye yëmbal lañ leen di seetaan waa Malika loolu la leen di wax. waaye waa yëmbal waa Malika. ñoo ngi seetaan. waaw garaawul fa. amee nañ ko seen kii la bokk bu mas. waaw bu ñàkk kilifa la bi gayen kilifa la. amul ragal amul ragal amul ragal. Vous êtes en direct Yeumbeul TV Malika. loolu di wax. Yeumbeul TV. Non, loolu di wax tey. loolu di wax seen mars maintenant mais bon on l'a géré. neex na daal neex na daal. ah. merci lañ koy wax. waaw li mu bëgg yàlla defal ko ko. yàlla mu am jàmm rek loolu lañ koy jàmm. waaw mu gudd fan ak mu continuer suñu yëmbal bi mu gën a amee. Elle est là avec le grand leader, le grand responsable. en direct sur la Yeumbeul TV. léegi looy wax aywa. waaw Yeumbeul TV. ah ok bon am kontaan rek gunge suñu. waaw si barke ñoom ñu yaakaar muy